décision avant am jabar bi lan moo indi décision am jabar ba pare sa poche fan la tolloon. ba may takk jabar nga jël initiative takk jabar. sama jabar ñoo koy may ñoo koy jox premier cadeau 100,000 laa ko jox. ndeysaan. te 100,000 yi suñu waa groupe ñoo doon dajale ñoom suñu comme ba léegi suñu groupe suñuy am ñi ma juddoondoo ba léegi ñu ngi ànd su kenn di xew dañuy dajale 5,000 dajale jox la ko bu nekkee 10 personnes waaw ma 15,000 je pense que en tout cas daal dañuy dajale ba mu nekk benn somme ñu jox la léegi nag boobu liñ ma joxoon toll na ci 100,000 moom laa yóbbu premier cadeau sama jabar yaayam nekk ku baax mu may ma doomam parce que xam na ne doomam bëgg na ma mais lu jiitu loolu sama jabar bi ñu gisantee ñu bëggante maa ngi ko fekkoon mu nekk ci daara ji moom ci daara Sëñ Tuubaa ji nekkoon Yëmbal la nekk ba pare nekk fa jëriñ nag. ndeysaan. nekk ku baax waaye yàlla nattu ko rek moom mu bëggal ma boppam wala nattu ma te ba moom mu ngi doon liggéey di am weccit moom waaye mu jige lu tax mu xawoon a neex tuuti ci man mooy moom daf ma daan envoyé am na benn kii boo xam ne sax léegi amatul benn transfert d'argent boo xam ne léegi amatul ci la ma daan yónnee moom daanaka semaine bi dina ma ci yónnee ñaari yoon 5,000 wala semaine mu yónnee ma ci 5,000 te boobu fekk na 1,000 francs mën naa ko yor semaine yàlla du jeex ndax aw moon ay bëgg-bëgg aw moon loolu sax topp na ma ba léegi aw ma soie aw ma bëgg comme xaw ma la laa bëgg lekk xaw ma lu ma bëgg naan xaw ma la laa bëgg sol xaw ma loolu ba léegi daf maa topp aw ma soie ba tey mais moom mu nekk jàmbaar nekkoon ko ma bëgg peut-être nag yàlla moo ko fay lool ci galère googu ñu dund ko man ak moom ñu nekk moo gën di nekk ci théâtre bi affaire yi doxul demoon naa benn instant masaalit xaw a delluwaat ci maçon bi di rey ay journée foofu di dem di ko boole mais mënta dox mënoo boole ñaari mënoo ko théâtre dafa fiir mais moom mu gëm ni dina baax nekk ak man. mais bi nga ko takk leeroon na la ne am na fa ko dugal. waaw bi ma ko takkee bi ñu jàppee da takk laa dem uti nekk ma luwee benn nekk après maag sama gars yi ñoom Youssouf Ahmed ñu lijjanti peinture ñu dem peinture néeg bi après rek la jënd tapis sama yaay sama bàjjen abal ma ñaari rido ñu daaj ko foofu mais aw ma woon matelas nag moom bi mu ñëwee sama soxna amaana sax lii ñu bari xamuñu ko bi mu sëysee sama mère moo ma abal basangu tuur bi waa koñ bi tuur bi ni tuurees abal ma ko basang bu mag la mais boo ko lemee rek day xaw a kii tuuti ak benn mbàjj ñu lal ko ci mais su ma saan am gan da leen yóbbu ci sama néegu dëkkandoo foofu mu seere foofu mu di ko muñ affaire yi di sama yaay di commencé nag di dem port di taapa di jaay ay beñe foofu genre chaque jour mère bi da ko doon jox 2,000 moom lay dépense mais 2,000 yi ci lay defar ndekki togg ci añ tubb ci reer sama yaay da ko doon jox 200 yu muy ndekkee pendant 1 an man loolu bi ma ko xamee yàggul nag man saa bu ma yeewuwaan dinaa fekk mu defaral ma ndekki la naa ko may dem xappoo ju ndox bay ñëw fekk mu defaral ma café ak mburu ma ndekki mu may ma ndox ma naan après peut-être ma dem salle wala ma toog kër ga nekk ci sama machine mais moom ndekkeem la ma daan jox man mosuma ko xam loolu bi ma ko xamee yàggul yàlla xam na ko ndekkeem bi ko sama yaay doon jox barki sëñ Babacar moom la doon def jox ma ko su ma desalee mu lekk su ma desalul mu naan café xaar añ pendant 1 an ba affaire yi commencé kii tuuti bu baax moo tax moom daal jigéen ju baax la sama soxna. macha allah ku muñ la ku moom muñal la. ci moom daal laa jàngee ni jigéen bu muñ di nga am ndam jigéen bu muñ di nga am ndam maanaam ku bëgg sa barke jëkkër pour mu feeñ say doom da ngay muñ ci moom laa ko jàngee du tontu du jàmbat amul bëgg-bëgg bëggul dara moom doon wax ak benn mbir ko mu ndax lii de man bëgguma ko te bëgg na ko de mais dafa xam ni amu fi moo tax du ko bëgg waaw ku baax la daal. C'est très émouvant franchement nga commencé am xaalis
waaw après moom affaire bi daal di kii nag moo commencé